salaatu lazi fi kulli saarin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar. waaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh. waaw kon lii ay tënk la bu gàtt boo xam ne waxi sëriñ bi la mu aju ci lu jëm ci tukki bi géej gi mayi ko ci suñ borom may ak fay gun ko ci fay ak digg mu tubaab bi kenn ku ci nekk ñenn ñi la leen ci suñ borom teg mu ne ñi sabab dem gi yàlla dina leen ca fay man itam mu fay ma ci ki nga xam ne ba ñu ma àttee moo féetewoo génn ga li ko ci yàlla faye kookee bu àllaaxiraa mbugal kër yi gën a ñàng ca safara la ko yàlla di booleel te saa yu xëyee muy gën a metti ca bàmmeel ba ka def rambaaj ga ñoom ña ma ko doon defal daañu ko mujj beddi mujj génne ko ci seen biir xam ne waxul woon dëgg ki nga xam ne jullit la woon te tubaabe ba murtat doon bind rambaaj ga kookee ab coonaam da koo tàmbalee àddina jëm alaaxira ka fexe ba ñu jëlema Libreville yóbbu ma Baafali kooka musiba topp na ko te bawu ko ba mu folliku ca palganu ko faloon ba folliwaale ka ko faloon ka ma tëjoon ca kaso ba ca Ndar yàlla dana ko booleeg ay malaayika yoo xam ne ñoo gën a mën a def ay mbugal ci àddina ak alaaxira ka féete woon tëj ma ca Ndakaaru kooko ab sànja la ko yàlla teg ci àddina ak alaaxira ñi àndoon ca pexe ma li dale ci atum jey sasin ba ci atum bak sasin ñooy fay mbuugal koo xam ne dana topp seenu xeet ñi àndoon ca génn ga ba mu am réccu ak perte lañuy dëkke ba dem safara moom sëriñ bi mu wax ne bokk na ci li ko yonente bi faye ci tukkib géej gi li ko dale jeewal ba ca néegum Ndakaaru ba dañu ko booleeg waa ahlu badrin ba muy dem ca foofa nee na nekk na ca néegum Ndakaaru ba nee na néeg ba ca Ndakaaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wettili na ko fa comme na ko Aboo Bakrin wettili woon ca xuntima mu ne néeg ba ca Ndakaaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wettili na ko fa comme na ko Aboo Bakrin wettili woon ca xuntima mu ne ba ñu demee ca gaal gu mag ga tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na fa ak man wettili na ma fa comme na ko ñeenti saxaaba yi wettilee woon ca xare Badar ba mu ne bokk na ci li ko yonente bi fayee tamit mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàggoowut ak man ba atum jeey sa sin jeex bi atum jeey sa sin jeexee ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem sunu boroom moo ma téyal boppam te tàggoowut ak man ba muy may tàbbal aljana mu ne bokk na ci li ma yàlla faye at yi ma am Baafali yàlla méngale na ko comme at yi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi amoon ca njëlbeenug lislaam waaye nag mu ne waxuma ne ñooyam ci ay at waaye ñooyam ci njariñ ak barke bu yemul fenn mu ne bokk na ci li ko yàlla faye galwaa awliyaa yépp ak ñi nga xam ne ñoo dëkke jaamu yàlla gunu nangu seenu pay lu toll noonu la ko ci yàlla faye mu ne bokk na ci li ko yàlla faye tamit gannaaw galwaa ba li des ci sama dund bis bu ne dana tolloo ak laylatul xadrin ci njariñ mu ne sunu boroom defal na ma samay mbir mu mel ne gaalu nooxin mu ne lépp lu yàlla wax ci alxuraan ci tëkkoo wala jàjji man sëñ Tuubaa taxatuma loolu bi ko yàlla bëggee def
mooy li mu wax ci alxuraan ne man yàlla li ma bëgg laay def te danaa bind lu ngeen xamul. mu ne génne gi nu ma génne yóbbu ma ci réew yu sori ya àtte woon lu yàlla àtte woon la ngir may yu mu ma bëggoon a may. mu ne génne gi nu ma génne woon yóbbu ma ci réew yu sori ya loolu yàlla àtte woon la ngir am may yu mu ma bëggoon a may. bokk na ci li ko yàlla faye lépp lu jëm si ci moom cib safaan sunu boroom da koy wëlbati mu jëm ci ñi nga xam ne ñoo ko génne woon. ni mu koy defee day fekk lu amul mu amal ko, lu amoon mu dindi ko teg fa la neen, wala lu jëm ci kenn nit mu wëlbati ko mu jëm ci keneen. mu ne bokk na ci li ko yàlla faye lépp lu am njariñ te amul lor jox na ma ko te dootu ko nangooti ba faaw. mu ne bokk na ci li ma yàlla faye ba ma jógee ci géej gi àtteeb ñi nga xam ne dañoo demoon ca xeexub yàlla ba nga xam ne dañu faa des àtteeb ñooñu laa yor ci baatin may dund nag ànd ak waa àddina ci saaxir muy bénéfice bi. sama mbir nag nii la demee. mu ne yàlla dama sàkk ngir mbir moo xam ne du ma ko wax fii du ma ko waxit mukk, waaye li tax mu sàkk ma maa ngi ko ciy sant moom yàlla sunu borom. li may wax nii man ñu cee am firnde ci lii ndax man dey dama jóg rekk wuti ak nit ñi, wàlliyu yi ak borom tariixa yi yàlla def ci sama xol ma bëgg leen lool, anbiya yi ak mursalina yi ma bëgg leen lool, jox leen sama xol. bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag kenn mësu ko koo bëgg te kenn dootu ko bëgg. moo tax ma seet mbir yi gën a neex ma bàyyi ko ngir jëmmam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmam nag gënal ma sama jëmmu. te bëgg gi ma ko bëgg tax xalaatuma dellu ci fanweer ak yatt yi nga xam ne dama ko jaayante woon ngir jëmmam. muy fanweer ak ñett yi nga xam ne dama leen a jaay dëddu leen. li tax nag li ma ci amee bari mooy fanweer ak ñett yooyu bi ma ko jaayee dañu ma ko faye fanweeri yëf ak yatt yoo xam ne li ci nekk li mu làmboo ci ay yiw kenn mënu leen a wax ci bariwaay. ca laa daa di xam ne sama digg ak yàlla doxaleetuma ci kenn, soxlaatuma manum kenn wala pexam kenn. jërëjëf. salaatu lazi fi kulli saarin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar